wàllu réew mi li ciy biti ak li ciy biir ñoo bokk ndey ak baay ndax Cheikh El Hadj Malick dañ ko ni dimbale ñu nga laa biire ñu wax ñu àdduna ak àllaaxira lu leen teqale mu ni nañ ma indil sir ñu indil ko sir mu ni dindi leen biir bi tegal ma fële dindi biti bi tegal ma fële ñu ne ko kon wëña ciy des mu ne àdduna ak àllaaxira ku leen teqale wëña ciy des ndax àllaaxira ju rafet ci àdduna ju rafet la xaj àllaaxira ju rafet ci àdduna ju rafet la xaj àdduna ju rafet it ci àllaaxira ju rafet la xaj te loolu sunu wayjur bii toog El Hadji Abdoul Aziz di sunu kilifa jàngal nañu ko ba tey waaw moom kat dafa daan dimbale cheikh ci kaw bëgg ku gis nitu cheikh xam ni kii nitu cheikh la waaw daan dimbale nit ñi ci set di leen dimbale ci xeeñ nit kole di leen dimbale ci sell di leen dimbale ci bëgg njàng di leen dimbale ci wutal leen lu neex lu ñu mën a lekk ba xam ni l'islam toskareel nit taxu ko dikk waaw ñépp miin ko ci moom boo ko masaan gis mu àndandoog ay moroomam doo xam kan la ci doo xam kan la ci tabarkalla tabarkalla lii Sëriñ Babacar Si daan wax sañse ba rafet te fekk ci barke Nasiril Xaq bil Xaq nga ko defe nee na sañse ba rafet te fekk ci barke Alkanzul Mutalsam nga ko defe nee na lu ca yàlla teg mu baax waaw ba moo tax comme moom daf ko daan def boole ci di poète ndax man ci taawi taalibeem la bokk mi ngi toog Sëriñ Babacar ma jël yoor yoor jox ma ko ni ma ni nga jànge alxuraan neexuma na la sa baay Abdu jubbantil sa lammiñ waaw mooy xale bu tuuti di tawu taalibeem di ko sottil muy jàpp ma di ko fóotal tricot waaw mu di ma domp di ma wax mag ñaari loxo lañ koy jox di ma domp di ma wax ni kenn du lekk ñam di ko tuur di ma domp di ma wax ni gor dafa am nu moo saqamee waaw fajar maa koy jëlale xal defal ko ci cuuraay ndax Nasiril Xaq bil Xaq waaw kon nag may tawu taalibe mi ngi toog waaw waaw ba tax na comme shaa'ir la boole ci comme shaa'ir la boole ci waykat la poète la ndax soxna si dafa woo Ousmane Diop Ndioba ni ko woyal ma woy bi El Hadji Abdoul Aziz woy Cheikh Ahmed Tijani waaw yaa man ala kulla cheikhi kama ala al farqadani waaw mu ne man daal maa sopp woy woowu Serigne Babacar Si ni ko ak man itam waaw waaye yooyu yëpp daan na ko di boole ak xeeti jallab di ko boole ak xeeti xaftaanu baraya tabarkalla inni tazakkar moo ko waxoon ca Ndar inni tazakkar ayaman bi sinduni inni tadakkartu ayaman bi sinduni ayama izzin biha la axtashihuni amshi wa arfulu min thawbin yudannu bihi qad ishtaraynahu min indi ibni shakruni waaw yooyu yëpp nuy xale yu tuuti may taw taalibeem di ko wattu lu mu def ci way rek wattu naa ko li ma ko wattul ci way wattu lu ma ko Sëriñ Babacar Si mi xaritam waaw